mbokki auditeur ak auditrice yu Baol Média FM suñu mbokk internet yi nuyu nañ leen jaajëfal leen di leen wax rek dal leen di leen ak jàmm ci seen émission li ci réew mi nekk émission boo xam ne dañ ciy traité lépp luy actualité di am chaque jour ci réew mi ñuy tegal leen ko indil leen ay éléments waaye tamit commenté ko waaye tamit tijjil leen téléphone bi ngeen dugg yéen tamit daal di joxe seen xalaat ci li xew ci réew mi kon li ci réew mi waa réew mi ñoo ko moom doomi réew mi ñoo ko moom ma ci feggoo ak sama xarit sama doom baay El Hadj Fallou Fall sëñ Fallou maa ngi delloo ziar yaa ngi si jàmm bu baax a baax naka koor gi sant bu baax alhamdulilah woor nga oui Fall la sant tamit bon asalaamaaleykum mbokki auditeur Baol Média FM ñu ngi nuyu képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel suñu émission li ci réew mi ñu ngi ciy ànd ak suñu xarit suñu doom baay Warkha Fall donc tey ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci li ci réew mi ndax li ci réew mi saa su nekk moom la ñu war di waxtaane ndax loolu la askan wi soxla te askan wi soxna loolu la leen Baol Média di jox kon gars yi ñu doxal ci bés bi acca ñu doxal li ci réew mi ànd ci ak suñu ñaari technicien yu ñaawul yi Yande Codou Sène ak Jama ñoo nekk ci réalisation bi ak digital bi ñu ci fas yéene ànd ak ñoom li ci réew mi nag tey indi nañ leen actualité yi nga xam ne moo gën a fas weekend bi riisoon na lool depuis mercredi ñu ngi dajale waaw procès bi jaar na fi violence ak diggante Safinatou Aman ak ñenn ci population bi jaar na fi waaye tamit diggante Moustapha Guirassy ak gouvernement bi parce que bi mu dàqee ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré ñu ngi doon wax ni que Moustapha Guirassy waaye moom IAM ñu ngi doon wax ni que waruñu ne gouvernement bi moom moo dàqalu capitaine Touré parce que IAM joxee guñu seen version Moustapha Guirassy joxe na version moom dinañ ci ñëw waaye tamit dinañ ñëw ci kaaw Cheikh Oumar Diagne tëj biñ ko tëj est-ce que motif bi nga xam ne moom lañ ko collé moom moo tax ñu tëj ko wala dafa am leneen lu làqu ci ginnaaw loolu tamit dinañ ci ñëw kon Sëñ Fallou xam naa fi ñuy doore rek mooy kaaw ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré. kaaw capitaine Touré bi ci la nii rek daal di doore kon suñu technicien xam naa dañuy daal di dem rek diglu ji li nga xam ne moom moo di waxu kii Moustapha Guirassy buñ paree dinaa di ñëw commenter si. d'accord kon xam naa rek ñu ànd ak suñu réseau mu daal di koy indil. bu ko defee ñu ànd ak yéen ci li nga xamante ni mooy actualité yi. waaw noonu lay demee parce que Moustapha Guirassy nag jot nañ ko téléphone jot na leeral que ni moom dañ ko teg pression ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllum njàngale mi ministère de l'enseignement supérieur ñoom ñoo ko obligé mu daal ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré mu nekk loo xam ne tamit xaw na jaaxal ñu bari puisque motif bi nga xam ne moom la ñu teg dañu ne que capitaine Touré amul droit dem jàngale ji ñi ne nekkul référence ba ku ci mel ni Moustapha Diakhaté sax moom génn parce que ci page Facebook am traité capitaine Touré que traître la que ni moom du référence waruñu ko yóbbu ci école yi muy jàngale mu nekk loo xam ne tamit dafay dem ba dafay privé ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci école privée yi seeni droit kon ñu dem déglu ji audio bi te ñëw. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. dafa am yoo xam ni da nga koy natt maa ngi dégg ñuy wax ay probité ay et cetera loolu yëpp man dañ ko gis ci capitaine Touré affaire politique musu ci bokk yenn coow yi musu ci bokk donc dañoo xam lan mooy jàngale lan mooy classe lan mooy yenn programme yi donc am na loo xam ni maintenant su dee nee nañu arrêté ñun ñu xool intérêt wu étudiants yi intérêt wu école bi intérêt et cetera d'accord on va faire parce que la pression était très forte nous demandons donc d'arrêter le contrat ou la collaboration mais nag rafetul mais yow kan moo ko wax armée bi moo leen ne ngeen arrêté ko wala ministère. le ministère du tutelle moo ñu ne arrêté leen. ministère de l'enseignement supérieur. c'est très clair waaw c'est très clair moo ñu ne arrêté leen. waaw arrêté leen contrat bi accéléré. loolu nag moom rafetul parce que ministère bi li cëram moom mooy nga ñëw au moment par exemple ñu tel ba càmbar benn diplôme. moment boobu mën nga ne man de capitaine Touré xëy na diplôme moom des na tuuti. donc bu boobaa reconnaissance bi xëy na il faut nga indi beneen professeur. loolu mooy seen yoon te moom sax seen yoon ñoom ANACIM moom moo ko def mu beneen structure la mais lii moom mais vraiment jaay doole la amul benn. da ngeen nangu loolu ci loo xamante ni comme na ngeen ko jàppee ni du yomb da ngeen nangu. loo xam ne capitaine Touré ci boppam moo ko dul nangu ci conditions yi ñëwul pour xatal ñi ñëwul pour sonal étudiant ñëwul pour sonal yéen. Baol Média
xibaar yu wér. Capitaine Touré ñëwul pour sonal étudiant ñëwul pour sonal yaayam mu nekk loo xam ne doy na waar keroog xawoon nañ ci waxoon nañ ci affaire ket bi nga xam ne doon nañ ko ketal pour mu dem liggéey ji mais fi ñuy taxaw seetlu mooy dàq bi en tant que doomu réew mi nga nekk ci armée bi ñu jëlee la foofu xam nga bu ñu la rajee armée rek amatoo droit liggéey ci lépp loo xam ne rek dafa liyewu ak armée mais est-ce que loolu war na tax tamit ñu topp ko est-ce que bu yàggee duñu ko faagaagal duñu ko lor du nekk loraange ci moom bu tijjee bunt bi ñu ne ko acca ba ci sax moom sax bi mu defee poste mi ngi wax que ni dafay dem dellu jiwaat ci mbay ak kii waaye mi ngi xalaat ndax xanaa bu boobaa duñu ñëw nangu suufam. jërëjëf Warkha ci actualité bu am solo boobu noonu. ci capitaine Touré nga xam ne lépp loo xamante ni tey dal na ko ngoram ak dignité moo ko yóbbee. te li moo faral di wax rek maanaam réew mi nga sàmm fi sa ngor ak sa dignité moo gën a metti surtout nag nga bokk ci li nga xamante ni mooy état bi xëy un jour nga génn ci. tey ki nga xamante ni mooy capitaine Touré nekk na fi jàng na. ba pare ñëw nekk officier gendarmerie. mu dem ba nekk capitaine di doxal ci réew mi capitaine nekk koo xamante ni aussi dossier bu nekk jaar na ci loxoom. mu traité ko normal am ci ay résultats yu am solo parce que la fois passée da ngay gis photo yi ñu koy sargal di ko takkal ay raay yu nekk kon c'est-à-dire que kooku yàgg na gagné ay projet bu ñu ko joxee projet boo mel ni bu Adji Sarr Ousmane Sonko mu nekk projet boo xamante ni bi gën a oyof ci ay dossiers yi masatee bi bokk na ci gën a oyof. mu koy doxal di ko doxal ba dem ba xam ne lii muy dox nii nekkul li nga xamante ni mooy réalité. ñu ko ci woo di ko ci foncé naan ko waxal Ndeye Khady Ndiaye que mu tuumaal Ousmane Sonko pour que ñu mën ko jàpp tëj ko. mu dem ba xam ne loolu affaire de sale boulot la maanaam moom lañ koy doxloo léegi moom en tant que dignitéem ak ngorom mayu ko mu def loolu noonu. gars yi topp ko di ko contrôler di ko booleeg ay nit ñu koy topp mu dem ba xam ne amatul sécurité mu wax ko mu demandé sécurité. gars yi bañal ko loolu mu dem ba xam ne mënul continuer mu démissionné. ñu jël ko tëj ko comme ni ñuy def gars yi 40 jours yi bi ñu ko tëjee aussi pare bàyyi ko mu dem am na ñoo xamante ne warul démissionner parce que amagul 10 ans ci affaire bi mais nit ki amul lu dul ngorom ak dignitéem saa su nekk dama koy wax. léegi ngorom boobu ak dignitéem tey jii tax mu toog ay mois di sommet liggéeyul dara nekkul ci dara toog fi mu toog. ndax ngorom ak dignitéem. mu dem ba gis ne moom jàng bi mu jàng. parce que science ak juridique la xam-xam boobu la yor. très bien dafa dem yokkuwaat jàngam sax. très bien léegi kooku noonu dem yokk xam-xamam dikkaat université jàngiwaat. voilà dikkaat nag léegi changer version maanaam indi beneen version nekkatul ci affaire de gendarme genre yooyu moom mu ngi xool nan lay def ba trouvé waat beneen kii léegi dem ci EAM di fa liggéey pour di jàngal nit ñi xam-xam bi nga xamante ni moo nekk ci moom. la fois passée maa ngi dégg gars yi naan warul du nit koo xamante ni war na mën a joxe kenn leçon. warul mën a joxe leçon parce que mérito ko. te moo nekk nit koo xamante ni moment bi war na mën a joxe leçon ci réew mi parce que ngorom ak dignitéem ak xam-xamam may na ko. léegi ñu dem ba nga xamante ni tey jii comme ni ko audio bi waxee ñu IAM bi nga xamante ni Moustapha Guirassy moo ko jiite ñu koy pousse. maanaam pousse gi ñu koy pousse pourquoi ñu koy pousse que mu kii contrat bi contrat boobu nga xamante ni nag tey moom la fa capitaine Touré amoon ñu gindi ko pour dàq ko. lan man li may laaj mooy lan la ci état bi jublu. maanaam ñu fal leen. pour ñu dikk di toroxal doomu aadama yi. bañ jàpp ne ñoom ku àndul ak ñoom dañ laa war a teg ay nattu. nit ñi nekk fi di sàcc comme genre dire gars yi ñu ngi sàcc di def ay trafic faux billets lu nekk ñu ngi koy def ngóor jigéen yaa ngi fi lu nekk lijjantiwuñu loolu lu ñu topp benn élément boo xamante ni dafa nekkoon fee ba fee doxatul mu tourné page bi nekk feneen leneen du ci doxee nekk na loo xam ne doy na waar te boo xoolee dafay nuru ak defante ak population bi ndax bi capitaine Touré commencé jàngale IAM premier cours am rek dafa def ay photo mu passé ko photo yooyu noonu Sénégal yëpp reprendre ko ku nekk naan capitaine Touré ci loolu noonu ñoom ci la ñuy jógee taxaw waa IAM pour ñu virer ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré wax que ni moom amul droit jàngale wala du exemple ba war a mën a taxaw ci kanamu étudiants yi loolu sax ki nga xam ne moom moo di Moustapha Guirassy wax na si nee na
li ñu war a bàyyi mooy que ni nit warul def lii kii du exemple kii warul def lii xeebal nit xam-xamam xam-xam kenn du ko xeeb dem na bay wax que ni sax moom ay ministre ñëw nañu école am di jàng jël na ay ministre teg benn artiste koo xam ne artiste pen la ci seen kanam mu di leen jàngal mu xam ne ñooñu noonu suñu génnoon ñoom ay supérieur am lañ mais xam-xam kenn du ko xeeb te li muy jàngale nekkul loo xam ne dafa xëy rek dem ko wala dañ koo jël rek pour di ko fayee bor wala di ko fajee bor parce que Moustapha Guirassy opposant la Yewwi Askan Wi la bokk loolu tamit bu ñu ko analyser dafay mel ni ab xëccoo lay doon ci kaw ñoom entre ñoom politicien ba mujjee gaañ ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré te bu du yem ci capitaine Touré kese parce que ni ñu ko defee nii keneen ku mu doon tamit noonu lañ koy defee te population moom dañuy sot moom Sénégal dañuy sot boo xoolee comme depuis 2012 ba léegi boo xoolee lii ñuy waxtaan ni li mooy li fi am naturellement président bi moom day defante moom ku nekk xam ne day defante moom du bàyyi waaw bàyyi moom du yëfam day dem ba mu jeex léegi defante boobu noonu nag moom da kaa jël léegi maanaam yemale ko généraliser wu ko de mais da koo personnaliser maanaam képp koo xamante ni àndut ak man maanaam yow laay defanteel très bien képp koo xamante ni yaa ngi ci oppose très bien léegi nag ñooñu ñoo sonn gi ñu sonn aussi seen dignité ak seen ngor moo tax ñu sonn parce que fii ku mu neexoon tey transhumé dem ci moom am jàmm parce que bëri na ñoo xamante ni def nañ ko fi jaay seen ngor ak seen dignité dem léegi le fait que ñoom ñu am seen ngor ak seen dignité toog fi ñu toog gëm ne réew mi moo leen itteel gëm ne réew mi la ñuy liggéeyal ak lu métti nañ gëm ne réew mi la ñuy liggéeyal parce que tey jii Moustapha Guirassy moomu ñu poussé ba tey mu dàq ko dàq bi neexu ko parce que boo dégloo audio bi dàq bi neexu ko kon am na loolu lalu ci ginnaaw loolu ci ginnaaw mooy poussé nañ ko forcé ko teyal ko ay conditions ba mu dàq ko les conditions yooyu nag mu appliqué capitaine Touré tamit comme sénégalais yi ñoom mën nañ seen boor ñoom tamit ñu toog dajale seen ay millions jox ko parce que loolu mooy àdduna mbooloo mooy doole booloo nag ñoom opposant bi nañu fexe ba nañ ci gën a am fula gën a taxaw gën a jàppalante parce que Macky Sall noot gi muy noot nit ñi dakkagul te day continuer nga yaakaar ci millions yooyu sax fi la ñuy taxaw nga yaakaar ne est-ce que jotul capitaine Touré moom tamit mu génn wax ci millions yi parce que ñii nee nañ jot nañ ci ñii nee nañ jotu ci ñi ngi naan oto bi nga xam ne moom lañ doon katal Guy Marius Sagna ba léegi Guy Marius Sagna dawalagul oto boobu noonu ñu ëlbati ko waat naan ketal nañ ko nangam ak sangam ketal nañ ko yaakaar naa mën na 30 millions je pense ketal nañ ko jox nañ ko oto waaye 30 millions yi ba léegi moom tamit génnagul wax ne jot na ci ñi naan jot na ci ñi naan jotu ci est-ce que moom tamit jotul mu génn leeral. xam nga Sénégal moom noonu lay doxe moom ñii dañ naan am na ñi naan amul naturellement moom looloo fi yàgg léegi am naag amul moom comme ni nga ko waxee rek capitaine Touré mooy génn leeral ke ne am na wala amul mais lu ci mën di am daal moom mooy buñ ko defee nekk na lu nice buñ ko deful tamit nañ ko def parce que xas nañ ko wax askan wi yëpp dégg ko mais seen plateforme boobu dañuy fulde bu dee 3 millions ñu def ko 30 loolu nag c'est bizarre loolu c'est bizarre en tout cas lu ci mën di am daal na ci dëgg jiitu dëgg mujj ji parce que moo ëpp solo te comme que capitaine Touré lim nekku ci ay caaxaan xaaru ko dimbali ci dara toujours mu ngi wut ay pexe boppam kon kooku noonu bul ko politiquer bul ci wut benn tour ba mu tax ngay mbubboo naan def nañ lii def nañ laa te fekk defoo ko laa c'est pas bon tamit day nekk loo xam ne day xaw a nasaxal mbir mi dëgg la te même bu dee 100 000 francs la sax benn 100 000 francs la sax xëy na yéene lañu ko defee yéene nañu koo jàppale donc ak nu mu mënti toll rek nekkul loo xam ne luñ koy xeebee la en tout cas yéene lañ ci bëggoon yéene jàppale ko la ñu amoon def nañ ko kon xam naa daal. maanaam daal ñuy wax ci capitaine Touré du exemple maanaam ñëpp ñi ci jot a wax loolu yëpp ñoom capitaine Touré moo leen gën nekk exemple. ku ci mel ni Moustapha Diakhaté moom kenn nawloo ko maanaam xale yu ndaw yi sax nawloo ñu ko. kon ku kenn nawloowul te ngay magu jëm moom daanaka say wax kontul mais nag moom bi mu defee publication boobu moom ñu bëri seen xel ñaaw ne ni un jour moom du yàgg dara parce que bu mu ko defee dañoo xëy rek dogal boobu ci waaw moom donte ni moom compte na fi mais kontul ci askan bi parce que askan bi bàyyiwuñu ko xel moom bàyyiwuñu ko xel kooku wérul de Moustapha Diakhaté war na génnaat nag wax ak askan bi quoi comme day génne waxi erreur rek moom en tout cas moom dafa mel nag moom à chaque fois moom la ñuy yónnee en général boo dégloo Moustapha Diakhaté bu waxee toj rek nga toog quelque temps rek da ngay gis dara ànd boo gis nag am na dof Moustapha Diakhaté mooy dof bi la ñuy waxloo yenn yi ànd boo gis noonu la de am na dof léegi nag dof bi la ñuy waxloo yenn yi comme que moom lañ koy waxloo nag nay nangu ñu koy waxloo rek moom heure bu waxee nag askan bi génn dal ci kawam di ko saagaaka wax lu ñaaw ay doom di dégg amul benn problème Sénégal moom boo normalé gars yi ànd ak yow boo normal gars yi waaw feesal gafa gi moo tax ñu nekk
ku dul xalaat ñetti fan yu bàmmeel lu la neex defal. doy na waar suñu fàllu ku dul xalaat ñetti fanu bàmmeel daal lu la neex defal ba tey tamit dañuy jàll ci procès Adji Sarr bi. procès Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye jàkkaarloo woon nañ. yaa naan suñu xumboon na nag. trop am nañ fi benn Rihanna nag. parce que. xumboon na bi ci tribunal bi sax dafa mel ni moo dàqoon ci biir de. Aji dafa pare xam nga ku pare buy ñëw moom faaw mu xumb. te gars yi dañ koo njëm bu jëm concert. léegi man foofu li ma ci jot a seetlu d'abord maanaam dama gis man ñetti Adji Sarr quoi. Adji Sarr bi nga xamante ni moo génnoon bi affaire yi xewee mu sol benn déguisement mu sol benn déguisement toog jàkkaarloog askan bi ñu koy dicté naan ko waxal lii ak bàyyi lii muy sëgg ka siggi mënul sax xool écran bi normal. Adji Sarr boobu laa gis ak banaat ak Adji Sarr bi nga xamante moo génnoon ci presse internationale bi. di wax bay saaga justice Sénégal. naan dañoo ragal Ousmane Sonko. ak Adji Sarr bi génnaat bërki dem ci confrontation moom Ndeye Khady Ndiaye c'est-à-dire que gis naa ñetti Adji Sarr yoo xamante ni dañ koo préparé. ñetti profil voilà profil yooyu nag. maanaam dañ koo liggéey parce que loo gis rek liggéey la. boo xoolee kon gars yi ñu ngi liggéey ci Adji Sarr lu am solo. ndax Adji Sarr bi génnoon di jàkkaarloog presse bi amul fiitu jàkkaarloog presse bi pour wax mais day sëgg di wax. ñu koy dicté muy wax. Adji Sarr boobu bu génnaatee ba taxaw ci presse bi di taxaw di saaga. kon am na lu ñu def ci moom. Adji Sarr boobu bu taxawaatee tey ñu naan Adji Sarr victime la ci mbir mi tey jii boo ko gisee man maa dàq noo Adji Sarr victime la ci mbir mi. mais bi ma seetaanee confrontation bi laa xam ne Adji Sarr bi nekkul victime ci mbir mi li ñu ko def loo moom moo ko tey moom moo ko bëgg a def parce que boo defee yenn crime yi dugg ba ci biir mënul génn ci mbir mi. lu ci mën di am daal li mu wane ci confrontation bi moom wane na ne moom mbir mi moom yëfam la moom moo ci duggal boppam. ah mais moom lañ violé kay. waaw moom yëfam la ci li mu wax. ci li mu wax. waaw ci li mu wax moom lañ violé. moom lañ violé ci li mu wax. ci li mu wax quoi. est-ce que yow viol sax yow waa maanaam yow ci cadre viol boobu sax laay dikk wala ma continuer maanaam viol boobu ngay wax noonu kañ nga gëj a dégg maanaam ñoom seeni débat ñu dugg ci viol. waxatuñ ci viol parce que très bien léegi ñoom teesu viol bi dañ ko bëgg éloigner teg fee te boo dégloo au début bi Ousmane Sonko viol lañ ko jiiñ proxénétisme boobu nag ana lan moo tax ñu bëgg koo indi tey maanaam bëgg nañ bis parce que boo xoolee Adji Sarr bi mu jàkkaarloo ak Ndeye Khady Ndiaye lan la ko wax yow yaa ñu daan defloo lii di ñu jaay ci góor ñi xam nga maanaam dakaa tuumaal maître El Hadji jóge fa la dof bi jóge fa la daan ne Ndeye Khady Ndiaye caga la maanaam caga la ci koo xamante ni jëkkëram toog na naan ko yow sëy nga ak Ousmane Sonko lu bëree bëri c'est-à-dire que ñun dañoo nekk ci monde boo xamante ni des fois dañuy fàtte yàlla parce que dafa am lu nekk ci àdduna loo xamante ni yàlla rek moo ci doy témoin ak ñi ko séq mais dañuy dem léegi ba nga xamante ni ñun personnellement ñun ñooy jël suñu yëfi bopp di dogalal suñu bopp maanaam naan lii ak lii moo fa am léegi le fait que nag léegi Adji Sarr taxaw di ñu jële fi thèse viol indi proxénétisme c'est-à-dire que am na lu ñu bëgg loolu ñu bëgg nag mooy un jour viendra ñu dikk humilier ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ana nan lañ ko humilier parce que Adji Sarr nee na Ndeye Khady Ndiaye man porté wu ma la plainte man convoqué wu ma la police yow yaa man Ousmane Sonko laa amal affaire te moom laa soxla fii nii kon ça veut dire que am na lu ñu préparé Ousmane Sonko loo xamante ni bés bu ñëwee maanaam da nga xam ne danañ ko humilier boo xamante ni waxatuñu waxi projet de pour Sénégalais comprendre que ne ñoom instant bi nekkuñ ci affaire de projet confrontation yi ñu def Ndeye Khady Ndiaye Adji Sarr maa ngi koy séntu ëllëg ñu def ko confrontation Adji Sarr ak capitaine Touré ba ñu paree def confrontation Adji Sarr ak Ousmane Sonko yooyu yëpp maa ngi koy pensé parce que fi mu toll ñu ngi liggéey loolu boo xoolee Adji Sarr da ngay gis benn évolution ci côté communication parce que bi ñu ko fi invité woon leeral te mu sol woon Ebadu bi bu def am na benn point booy xool dafa mel ni dafa am ku nekk ci suuf di ko wax naan ko nee leen dawoon naa neen maître El Hadji ko doon wax loo rek exactement léegi bu mu nekkoon nee leen dawoon naa léegi Adji Sarr au lieu mu ne dawoon naa moo tax dafa répété ne nee leen dawoon naa parce que dañ ko waaw kay dafa répété ne nee leen dawoon naa parce que moom dañ ne ko rek dee diglu liñ la wax nga wax ko xam nga Adji Sarr boobu noonu kon amoon maturité bi xawoon naa des mais bii ñu gis keroog moom mu naan je suis procès di tàllal loxo nii. xam nga naa la ko léegi maanaam Adji Sarr dañoo liggéey ci moom lu am solo. ba pare tamit ba pare phrase bi dafa mel ni dañ ko joxoon mu capté ko parce que bind nañ ko ci pancarte yi moom ci jëmmam sax dafa yàkkamte wax ba au lieu mu ne je dis oui au procès dañuy je suis oui au procès xam nga. nekkul lu naturel bu ñu koy génnee. xam nga Adji Sarr maanaam soppeeku bi maanaam fa mu amee ci mbir mi mooy. yow ñu convoqué le tribunal.
nga wàcc ay 100 mètres bu ko ëppul sax di dox maanaam di jubilé jàkkaarloog say pancart nit ñi di wax naan aji au projet genre yooyu moom mu dikk ne xaw ma nu mu ko waxee noonu ba làkk ko ba bàyyi mais mujj na ko defaraat xam naa daa yàkkamte ak di maanaam mel ni ku nekk ci benn stade bay bégal fans yi nii di leen tàccoo ko ree ci kuñ violé de te première ba muy ñëw tribunal boo xoolee oto bi ko indi dafa ñëw ba ci bunt bi ñu génn ko fët kenn posé question kenn filmé wu ko maanaam photo bu ñàkk fayda ba ci am mooy yére bu jaune bu photo bañ ci am sax maanaam leerul ndax maanaam nuñ ko nëbbee nit ñi kooku bu demee tey ba génn am distance mook tribunal bi di dox dem ci tribunal bi nit ñi di yuuxoo topp si ginnaawam te yuuxoo boobu noonu ci fans yooyu sax laa bëggoon ñu taxaw ci déglu benn audio ñi nga xam ne ñoom ñoo yore woon pancarte yi ñu ngi doon wax ne dañ leen a fay 5000 francs pour ñu dem taxaw yuuxoo léegi dama bëggoon suñu technicien bi daan ñuy digtal loolu ñu déglu ko ñëwaat xool 5000 francs yi. yéen ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer gis nga seen El Hadj ak waa Kodas yi ñàkk a fay doon théâtre léegi xoolal ñi nga xam ne fayoon nañ leen ñooñu ñëw nañ jël seen xaalis ñibbi nañu sànni affaire parti yaa ngi nii gis ngeen xam nga boo nekkul si dëkk quoi ay caaxaan la quoi gis nga saa yi di ko xoos ñooñu nii fii la leen sa juugal tribunal waa ngi nii dem nañ ñibbi dañoo ñëw sànni ko fii lekk seen xaalis fay na leen xaalis yu bëri ñu ngi nii même Sénégal bu dëgër Sénégal bu dëgër xam nga ni Kankara mënul am genn wàll niveau suukar boo fayee 5000 nga dem tribunal nga teg ma pancarte waaw ku mënul am genn wàll niveau suukar du réew frère mooy ki nga xam ne mënul am genn wàll niveau suukar boo fayee 5000 nga teg ma pancarte 2 minutes mu jël loolu waral du lu gën a gore lu leer inshallah mu ngi nii la demee nag ñeen nga gisandoo amul lenn ci kii ay caaxaan waaw bu dee dem yóbbu Adji Sarr ñu wax xaw tey Ousmane Papa Sow ko ñëw moo jël fay dañuy def gratuitement ay caaxaan ka seeni baaya waaw bu dee dem yóbbu Adji Sarr ñu wax xaw tey Ousmane Papa Sow ko ñëw moo jël fay dañuy def gratuitement ay caaxaan ka seeni baaya waaw bu dee dem yóbbu Adji Sarr ñu wax xaw tey Ousmane Papa Sow ko ñëw moo jël fay dañuy def gratuitement ay caaxaan ka seeni baaya
dëgër Sénégal dafa dëgër xam nga nit nga xam ne mënul am genn wàll libre suukar boo fayee 5000 nga dem tribunal nga téye ma pancarte waaw ku mënul am genn wàll libre suukar du réew frère mooy ki nga xam ne mënul am genn wàll libre suukar boo fayee 5000 nga téye ma pancarte 2 minutes mu jël loolu waral li dañoo bàyyi suñu liggéey du gën a gore nag moom ñi muy dégg na ko dégg na ñëpp ay ci réew lu leer lu leer ñoom nag leen dem na ñu seen masque seen taxaw kenn mu leen taxawuñu foofu nañ jël gi def ko ne sinon Macky Sall nara leen na bale dañ lay fekk nga comme ni nga waxoon Abdoulaye dañ lay fekk bale delo mu jeex tàkk inshallah mu ngi nii nii la demee nag kon ñeena ko gisandoo fel ñoo ngi nii amul lenn luñ ci kii ay caaxaan la ay caaxaan waaw journée 5000 francs dem yuuxul Adji Sarr lii moo fi xewoon tey bu subaa suñ papa Sonko mu ñu yow boobu jarul fay dañuy def gratuitement ayca 5000 francs ñu dem yuuxul Adji Sarr waaye sëñ Fallou bu fekkente ne nii lii nii ñu wax ni am na propos yi ñu avancé nii am na est-ce que Adji Sarr kese la ñu war a yedd est-ce que Kodas kese la ñu war a yedd ñi nga xam ne ñoom ñooy jël 5000 francs fayeeku ko dem taxaw di yuuxul Adji Sarr média yëpp taxaw jël leen xam nga lii nii hors antenne la avant après kii bi la nu mu tuddati après procès bi la donc am benn média international buy dem di ko jël di koy wane média international yi fa taxawoon yëpp li ñuy wane mooy je dis oui au procès beeg je soutiens Adji Sarr rek yooyu noonu ñu bind ci pancarte yi kon loolu ñoom tamit est-ce que waruñu leen yedd tamit population bi ni leen politiciens yi jàppee ak ni ñu leen di manipuler ñaaw na torop. xam nga li ñu def nii liñ ci jublu mooy que maanaam pour ñi nga xamante ni ñoo nekk extérieur maam presse internationale bi maam nañu yóbbu loolu ñoom loolu mooy itteel parce que ñoom fi mu toll ñoom loolu la ñu bëgg réussir nañ ci parce que dañoo yor jeunes yoo xamante ni amuñu xëy waaye ànduñu ak seen dignité ak seen ngor parce que ñi ko def parce que boo dégloo audio bi am na ñoo xamante dañoo ñëw di défendre Ndeye Khady Ndiaye ak fësal ko ak fier ci te pourtant gisoon nañ 5000 boobu demuñ ca pourquoi ñoom demuñ ca parce que dañoo am lu ñuy bañ am lu ñu bëgg aussi ñeef dem tamit am na lu tax ñu dem fa lan moo tax ñu dem fa parce que ñoom nee nañ jàpp nañ ne amuñu dëkk bi dafa dëgër dañoo war a dem alors que moment bi ñuy def loolu ñu ngi perte seen ay valeur ak seen ay dignité donc lu ci mën di am na nit ki respecté valeur am ak dignité maanaam lii nga xamante ni nag ñoom def nañ ko indi seen ay pancarte indi seen ay nit te dañ ko doon tere au début parce que boo xoolee Ousmane Sonko bi ñu ko wooyee la fois passée dañoo bañoon mu ànd ak kenn léegi nag comme que ñoom commencé nañ ko tey bu Ousmane Sonko doon dem xam nga ñoom def nañ ko pare gisoo ay lacrymogène jóg dara jógul dafa simple très bien voilà maam ña nga fa gis ñuy garder Adji Sarr la ñu doon garder ak buntu tribunal bi à part ça gisoo taw benn kii bu dugg seen biir léegi ñoom ni ñu amee fulla ba def lii seetaan ko nii léegi boo ko Ousmane Sonko doon def suba nañ ko nangul parce que réew mi noonu lay doxee réew démocratie lañ nekk nañ ko nangul loolu noonu en plus tamit man kilifa diine laay waxal waruñu mën a nangu tey ji benn Adji Sarr maanaam téye réew mi en otage fu ko neex xëcc fu ko neex yóbbu ku nekk maanaam tey amatoo dara looy débat lu dul Adji Sarr boo xoolee plateau yi seen jigéen googu nga xamante ni saaga rek la xam maanaam Adji Sarr d'abord sax moom ñi nekk ci ginnaam di ko entouré pour di wax sax ñoo njëkk a xamadi Adji Sarr léegi ñooñu noonu bu ñu toogee ci télé yi ñu leen di fay ñuy dem di toog ci télé yi di wax askan bi di leen seetaan sax maanaam ak ñàkk fayda la télé yi leen di invité moom naturellement yàgg naa koy wax ñoom loolu la ñuy dund ñoom xaalis lañ gëmuñu leneen à part xaalis amuñ ci beneen intérêt bu dul teg ko muy wax ak askan bi di wax loo xamante amul njariñ ndax boo xoolee plateau yi ñu ko jot a invité yëpp amul lenn lu mu fa leeral amul question bu mu fa tontu day dikk indi discours boppam bu jeexee mu dem léegi nag Adji Sarr simple Adji Sarr bëgg téye réew mi en otage nit ñi di ci ñàkk seen bakkan nit ñi di ci xuloo nit ñi di ci ñàkk seen ay liggéey nit ñi di ci ñàkk seen ay bërëbu liggéeyukaay loolu noonu dafa war a dàkk c'est le moment nag ñu maam ñu ci war a jóg ci régler ko pour mu jeex une bonne fois pour tout en tout cas doy na waar mais man fi may taxawee rek mooy borom 5000 francs yi di ko wax di reetaan comme si dara xewul alors que ñoom seen bopp la ñuy tuutal population sénégalaise bi jot na ñu
ñu bàyyi xel loolu man politicien bu ma fay 5000 francs ma dem yuuxul ko dem nga yuuxul ko waaye jaay nga ko sa dignité bul yaakaar ne loolu noonu mooy fulla fayda. xam nga population bi. xam nga bu fekkee dem nga yuuxul ko jaay nga ko imaginer yow Ndeye Khady Ndiaye taxaw na mu ne proposé nañ ko 40 millions pour mu takkal Sonko mu bañ. ki nga xam ne moom 5000 francs lañ ko fay pour mu dem yuuxu kooku noonu bu ñu ko fayoon 40 millions kooku kon xanaa lu leen lu dul yuuxu sax bu ñu ko santee mu def ko kon muy mel ni jaayum ngor gi ak dignité gi ba léegi am na ñoo xam ne ñi ngi jaralu leen ko dara jaralu leen jaay seen ngor ak seen dignité waaye am na ñoo xam ne moom 5000 francs wax fa dëgg yàlla nga taxaw gàddu pancarte di yàq loo xamante ne nii yàq vie wu jàmbur la loo xam ne lu nekk xañ na ci parce que dugal si nit kaso sax xañ na si dugal si nit kaso xañ na si média international yi taxaw fii ñeneen ñëw taxaw fii ñi am na association yu nekk ci ginnaaw ñi naan am na association ñi naan ay tante la ñi naan may tantaam ñi naan du tantaam mu nekk loo xam ne doy na waat sénégalais yi dañuy jaay seen dignité jaay seen dignité ba pare ëlbatikuwaat di xas Adji Sarr ñoom ñooy gàddu woon pancarte yi waruñoo wax dara Adji Sarr parce que bu fekkante ne Adji Sarr liñ koy wax ne moom la def que ni dañ koo fay pour mu tuumaa Sonko ñoom tamit loolu lañ def dañ leen a fay pour ñu seetal Adji Sarr. xam nga askan bi bu ñu bëggee maanaam jël mbir bi teg ko ci jël cause bi ne maanaam réew mi dafa ñàkk liggéey dëkk bi dafa dëgër moo tax ñuy def lii maanaam ñu ngi naase erreur parce que nit gis tey ji la preuve Ndeye Khady Ndiaye kan moo gën a métti ay situation pourtant liñ teg ci taawal bi kuñ wax nga ko léegi kuñ ko tegoon ci taawal bi nga nangu. te pourtant moom fay 5000 francs gàddu pancarte ke buñ la fayee million lu dul pancarte buñ la ko santee nga def. très bien pourtant moom dañ ko kaa jox mu bañ. ba pare ñu génne ko fa nga xamante ni foofu la nekkoon. muy dem di wër feneen fu mu nekk. te yooyu yëpp ay conditions la loo xamante ni tey bu ko nangu woon du mujj fenn bu nangu woon di ko duural Ousmane Sonko kenn mënu ci dara. mais nit ki amul lu dul ngoram ak dignitéem adduna bi li muy réy wax ji li muy bëri fii ñu fi jaay seen ngor ñoo fi nekk ak ñu téye seen ngor. loolu kese la de parce que ñii di wër di jël ay pancarte di kii nii naan dëkk bi daa dëgër genre yooyu seen ngor ak seen dignité la ñu xalaatu bañ koy def mais boo ko xalaatee xam ne boo xasee def amatoo benn région booy jox nit doo ko def nit ki bala moo def dara il faut que mu xalaat ci d'abord xool moom lii bu ko defee ban conséquence la koy indil genre yooyu mais bu fekkee da ngay def après say problème yi foofu lay dikkee parce que nit ki day gis benn affaire rek def après muy doog di réfléchir naan bu ma yowoon sax du ma ko def te pourtant boo xalaatan au début du la ci fekk léegi nañ bàyyi xel affaire yu genre yu ndaw yi ñuy xeeb ni parce que ci la nit di jaar ba di transhumé genre yooyu yëpp fii la commencé transhumance yi yëpp fii la commencé parce que boo àndee Ousmane Sonko moom ku mu jar a dagg sa yitte dem na yaa ngay yëkkati ay pancarte pare di ko vidéo naan 5000 francs bu doon suñ papa Sonko bu doon seen papa Sonko tamit bu leen fayee ñu def leneen transhumé kay mënta passé nga ànd ak Ousmane Sonko tey ñu woo ko nga dem ànd yuuxule ko suba Adji Sarr woote ñu jënd la nga dem loolu kay transhumé la fii na nga koy tàmme nag boo demee ba nekk ci kaw maanaam sa ngor ak sa dignité dootoo ko moom parce que nit ki maanaam lu mu xas tàmm rek loolu mooy woy en tout cas nañu ci veillewaat bu baax gën a defaraat suñu jikko yi gën a xoolaat bu baax lan mooy intérêt réew mi parce que jeune mooy xool intérêt réew mi mu dox ci mais pas muy xool luy na saxal réew mi loo xamante ni mu ngi fiy yàq lu bari kenn waxtaanatul yow xool réew mi ni mu manqué ay emploi réew mi ni mu manqué hôpital yi ñu ngi grève école yi fu nekk ñu ngi grève ñu war a toog ci plateau yi waxtaane loolu yan solution lañ ciy jël defuñu loolu ñuy waxtaane chaque jour Adji Sarr ci plateau yi loolu jeunesse bi war nañ cee veiller xool nan lañ war a def ba mu jëfi mu jeex une bonne fois pour tout en tout cas doy na waar ñiy gërëm bu baax ñi ñuy topp ci YouTube bi ku ci mel ni Khelcom matin bi ñuy topp ci YouTube bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax Ami Samb ñu ngi koy jaajëfal moom tamit nee na c'est l'argent du contribuable ce qui prouve que notre pays va mal moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci contribution bi waaye képp koo xam ne bëgg nga participer ci émission bi tamit mën nga woote ci 33 896 64 14 wala nga woote ci 88 628 19 05 88 628 19 05 yéen ñi nekk bitim réew mën ngeen ñu woo par WhatsApp si 76 496 17 77 76 496 17 76 ba la ñu ci woowee appel WhatsApp yéen ñi nekk bitim réew mën ngeen jaare foofu ngeen participer mu nekk lu doy waar parce que tamit kii nu mu tuddati Sëñ Fallou man point boobu daf maa soxal daal ñu wax ci population bi bàyyi loolu que ni
bu ñu dikkee di xas que ni aji par exemple ñi ngi wax que ni Adji Sarr dañ koy fay Adji Sarr dañ koo fay pour mu tuumaal Sonko ba pare yow ñu fay la pour nga seetal Adji Sarr ba pare nga ëlbatiku taxaw fee ne yow yaa ngay xas Adji Sarr mais ni yow yaa ko tane. xam nga lii la ci président bi jublu moo tax muy négliger ndaw ñi. maanaam lii rek la ci jublu bu soxlaa ndaw ji dikk fay leen ñu dem topp ko bu jeexee jeex na tey ji ndaw yi ku ci amoon xëy bu dëgër maanaam sa ngor ak sa dignité daf lay gën a dooleel foofu. mais tey ji xañ na ndaw ñi liggéey ba ndaw ñi léegi bu ñu gisee maanaam 5000 dafa bëri mais bu ñu la waxoon 2000 sax ñu dem. def ko pour récupérer seen ay 2000 dem toog. ak koor gu metti gi man 5000 jarul lu ma yenn. mais 5000 boobu boo ci ndogoo est-ce que am nga koor. ah si am nga koor nag. mais ay kàcc nga ko amee liggéey la boo xamante ni xam nga liggéey bi gëmoo ko. ah mais liggéey la li nga wax nekkul ci yow nekkul dëgg loolu xaas bu lew di. war a bu fekkee nag foofu bëgg a xool ndog waaw yow ñuy trafic il faut billet genre yooyu. lépp mel na rek lépp ci xeeti blanchiment la. lobby ngóor jigéen yi faramason yi yow ñooñu ñëpp léegi affaire nooy demee. lu bon la rek. Sëñ Fallou. en tout cas. ndogo de kon yéeme na. nañ ko xoolaat. en tout cas 5000 francs boobu daal boo ci ndogoo moom sa koor moom. en tout cas daal lu ci mën xam nga woor. di wax lu dul dëgg. déjà baaxul yow nga woor wax lu dul dëgg ba pare lu dul dëgg jooju ñu fay la ci. waaw Nafisa moom nee na ngor ko jaay mosoo koo am. non wax na dëgg dama koy nangul parce que xamul la ma koy nangul maam ngor ko jaay mosoo koo am. danaa ko nangul de mais ci benn côté nit dina judd ci maanaam ci ay gor. maanaam ay gor ñoo xamante ni maanaam dund nañ ba dee kenn mësu leen a tuumaal dañoo jaay seen ngor. léegi ñu am doom boo xamante dafa ñëw moom jàpp ne àdduna lépp maanaam da ko war a teg ci maanaam business parce que dañoo am benn discours bu garaaw ci réew mi. mooy réew mi liggéey maye fi maanaam business moo fi maye. alors que business boobu nag mooy indi très bien business boobu nag mooy indi ay jaay ngor ak genre yooyu parce que noo ko mën a amee baax da nga naan tous les moyens sont bons sauf sàcc loolu ngay wax. tous les moyens sont bons sauf sàcc. fekk sàcc bi sax am na lu mu tane. parce que bu fekkee ne yow da nga nekk nit boo xamante ni nit bu mature nga. parce que Sénégal immature dafay bëri mais bu fekkee nit bu mature nga am na loo xamante ni war nga ko jomba def. am na loo xamante ni bala nga ko def war nga ko xoolaat. mais man daal d'accorduma ci ndaw buy jël boppam di ko jaay ci ay yu ñàkk fayda yi. moo nga jël sa carte d'identité dem voter nit ki benn la. maanaam nit ki daal dignitéem ak ngoram. ngir yàlla nañ ko téye te sàmm ko te xam ne ay ndaw lañ. ëllëg ñun ñoo war a nekk li nga xamante ne moom la ñuy bañ ci réew mi. ëllëg ñun ñoo ko fi war a jëlee. mais bu fekkee ne dañ koo commencé ci sunu ndaw. bu ñu màggee tamit noonu lay demee. parce que yooyu nekk assemblée rek. très bien parce que wax nañ ndaw majorité ndaw yi boo xoolee président bu mel noonu rek la ñuy am. majorité ndaw yi ni ñu mel. maanaam boo xoolee pas yu mel président yu mel noonu rek la ñuy am. ndaw ñi dañu soppeekuwaat te defarwaat te xoolaat seen réew xamaat ne réew mi ñoom dañ ciy am part boo xamante ni ñoom rek ñoo ko mën a soppi. ndaw mooy soppi réew mais tant que nii ñu ngi nii doxee moom réew mi du gaaw a soppeeku moom donte ni am na ay changement nag parce que gars yi yeewu nañ. wax naa ko keroog maanaam daa am ñoo xamante ni dañoo nekkoon ci dëgg di ànd ak dëgg. am ñoo xam ñu ngi woon ci caaxaan mais dañoo dellusiwaat xam ne ci caaxaan lañ nekkoon dikk ànd ak ndaw ñi nga xamante ñoo nekkoon ci dëgg. te jàpp naa ne buñ boolewee combat buñ mën a kii dañ koy daan parce que président mu ngi leen di bàyyi xel bu baax. en tout cas doy na waar kon ndaw ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax que ni kaay yu xool ma diw wala kaay défendre diw ma jox la ma fay la nangam ku ñu ko wax daal en tout cas bul génnaat di xas Adji Sarr. man daal ñii ci vidéo bi moom bu ñu wax dara Adji Sarr bu ñu wax dara Ndeye Khady Ndiaye bu ñu wax dara Ousmane Sonko te xam ne lu ñu leen xasee rek ñoom lu ko raw ma nga ca ñoom. loolu mooy maanaam nit moom bala ngaa digle sangu day fekk nga sangu nga set ba pare waaw léegi nag bu fekkee setoo nag bëgg a digle sangu day xaw a xoromu lool ndax li ngay xeeb loolu moo la taqal léegi nag le fait que ngay taq bul taq pour nga mën di dal ci kaw nit ñi maanaam boo bëggee dal ci nit ñi ci injustice bi ñuy def yow bul def injustice parce que mënoo dëkk ci injustice bi pare tere injustice alors loolu day xaw a compliqué na daal mais yàlla baax doy na waar kon xam naa dañuy rek jàll ci kaaw ki nga xam ne moom moo di Cheikh Oumar Diagne moom tamit coow li bëri na trop fan yi ci kaawam ci tëj bi nga xam ne dañ ko koo tëj ndax ñi ngi naan li ñu ko jàppee dañ ko ko collé motif rek
waaye dañ bëgg a dal ci ànd sàmm jikko yi mu nekk loo xam ne tamit yàgg nañ koo waaj waaye tamit yàgg nañ koo waxtaane te yàgg nañu koo xaar ci biir ànd sàmm jikko yi ni nga xam ne gouvernement bi noonu lañ leen doon fexeelee pour jaxase leen seen biir ñoom seen biir ñu jaxasoo parce que ànd sàmm jikko yi nekk na mouvement boo xam ne ci biir mouvement bi chrétiens yi ñi ngi ci musulmans yi ñi ngi ci musulmans yi ci biir musulmans yi tarixa bu nekk mu ngi ci am na ay laayin am na ay xaadar am na ay murit am na tamit ñi nga xam ne nekkuñu ci benn tarixa mooy ñi ñuy woowee ibaadu rahmaan yi te ku mel ne Cheikh Oumar Diagne mu bokk ci fexe nañu ba jaxase leen jëm nañ leen jaxase entre ak tarixa mënuñu ko jëm nañ jaxase entre chrétiens yi ak musulmans yi mënuñu ko léegi dañ ñu ne xaaruñu jaare ko ci diggante ibaadu rahmaan yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci tarixa yi ba ci diggante Cheikh Oumar Diagne ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di murid yi est-ce que motif bi ñu ko collé noonu yow xalaat nga ni comme ni ñenn ñi xalaat loolu la que ni dañ ko collé motif rek mais leneen la. xam nga Cheikh Oumar Diagne ñun bu ñuy défendre ñu nit ki ñun cause la ñuy défendre maanaam ñëwuñu pour défendre nit ki naan kii lii la déedéet ñun dañuy défendre cause pour que askan bi comprendre que ne ñun nekkuñu fi di défendre ay nit ak genre yooyu mais Cheikh Oumar Diagne maanaam moom liñ ko toppee muy injure publique bi nga xamante ni moom lañ ko toppee d'abord. boobu noonu waaw ak diffamation boobu bi ci jiitu mooy injure publique. boobu noonu. moom bien vrai que ne man seetaan naa benn émission bu muy waxee naan am na ko sant waar mbaam la. waaw loolu moom seetaan naa ko mais aussi ci la nu mu tuddati Jibril Waar. ci la woote daan ne ko yow dinaa la def jigéen. léegi loolu day xorom mu ne ko yow mbaam xuux nga. léegi loolu noonu bu fekkee ci la ñu appuyer pour jàpp ko. am na fi koo xamante ni xaw ma nan jàlloo xaw ma tur bi laa fàtte. mooy kii bi mooy xalpulaar bi doon xas wala fi. voilà loolu moo gën a garaaw. kooku nag dafa très bien kooku nag fa mu bokk moo tax kenn def ko dara. am na keneen ko fi génn ko sant Sall aussi. te dëkk Louga moom daloon na ci chrétiens yi moom itam. ba tooñ leen mujjul fenn. mais man li may wax ci chaque jour rek pourquoi maanaam nit ñi maanaam bëgg di. président Macky Sall sax laay wax direct pourquoi muy bëgg di maanaam di néewal doole ñi nga xamante ni maanaam dañoo opposé ak moom. di xool li nga xamante ni du yoon ñoom ñu koy wax di dénoncer injustice bi te Omar Sall ci ñooñu nekk de. ci ñi dénoncer injustice la bokk man gëm naa loolu parce que dama koy suivre lu bëree. léegi nag ki nga xamante ne dénoncer injustice maanaam agenda ngóor jigéen bi nga xamante mu ngi dox ci réew mi mu koy dénoncer di ci wax. di wax ci formation yi nga xamante ni mu ngi dox ak. ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi dooleel ngóor jigéen yi muy dénoncer loolu noonu xam da ko déranger mu jàpp tëj pourquoi bañ dem nag léegi comme ni nga ko waxee léegi nii léegi ñoom dañoo dem fuñ tànte mu échec léegi ñu jël tarixa yi di leen mbëkkale ba dem nañ sax ba léegi tarixa yi sax maanaam ñoom dañoo xaw a am benn haine ci Cheikh Oumar Diagne boo xoolee bëri na ci dañuy xaw a am haine ci Cheikh Oumar Diagne voilà léegi nag yooyu yëpp Amadou Bamba lay attaqué ñi taxaw fii ñi naan sama sëriñ lay attaqué waa fii lay attaqué te bu yàggee est-ce que dañuy may état bi ñu très bien te ñoom xamuñu ne ñoom seen xaajaloo mooy may doole état bi maanaam ñoom booloo gi ñu booloo dafa jaaxal état bi booloo googu nag bu ñu ñàkk fulla ba maanaam benn Macky Sall benn élément bëgg la dikk maanaam di perturber maanaam di jaxal sa xel ba ngay am leneen looy gëm Cheikh Oumar Diagne nekk fi dara lu dul xeexal diine man loolu laa gëm de parce que loolu laa gis te jàpp naa ne képp koo xamante ni musulman nga wala nga nekk beneen kii gëm nga li nga nekk te da nga koy xeexal léegi nag le fait que nga koy xeexal ngeen booloo nekk benn pour xeex pour am ci ay ndam bul nangu benn kii di leen xaajale parce que président noonu la fi nekkee depuis 2012 wax naa ko depuis 2012 ba léegi ay élection la fiy formé ay référendum wax mu jàpp tëj ay jaay doole ay dossiers yu ñu amalul njariñ ak ay programme yoo xamante ni du ko établir ñun loolu lañ fi nekk depuis 2012 loolu moom Sénégal yëpp xam nañ ko ku naa fekkul moom xam nga Sénégal depuis 2012 loolu lañ fi nekk waaw en tout cas doy na waar kaw Cheikh Oumar Diagne xam naa rek bi nga xam ne moom la ñuy tëjee nag moom actualité locale la muy Safinatul Amaan di kuréel gi nga xam ne ñoom ñooy saytu lépp lu nga xamante ne ni des koy tere ci dëkk bu sell ba di Touba moo xam ci solin gi la classe yaada ko di ci fant yeeg greffage yeeg yooyu noonu waaye tamit góor ñi ci football bi góor ñi ci solin gi lu ci mel ni tux ak naan lépp ñu koy tere biir Touba ñoom ñooy saytu loolu waaye nag fan yi am nañ ci coow ak benn waay bi nga xam ne dañ ko jàppoon torture ko dóor ko ba xaw a dagg kii bi yaram bi dañuy dem déglu ji audio bi après ñu gën ci yaatal Sëñ Fallou. d'accord waaw maa ngi ziar yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah naka yi tey ñoo ngi ziar ñëpp
waaw comme li nga ma doon wax mbir mi nim demee nenn la mooy Safinatu Amaan alxamis ci guddi dañoo ñëw suñ koñ léegi biñ ñëwee fekk am na ay xale yu ndaw yu nekk foofu di entraîner léegi ñu ñëw di leen dàq ji bi booy di dugg ci kër gi ñu doon dugg sax ñi ngi leen doon yuuxoo sàccee ba paa bi mu génnee yàlla seede na ne jaasi la génnaale wallaahi lazim mais booy bi ñu duggee këram moom xàmmee na leen xam ne ne ñii ci koñ bi lañ dëkk léegi bi mu xoolee daan ne ñii fii lañ dëkk léegi grand yi daal leen di jël jàpp leen daan leen dañ leen doon dàq ñu dugg fi te ñu bëgg leen a jàpp waxuma la exeeguma ci dóor yeeg yooyu de mais erreur bu rëy mënoon naa xew foofu mooy bu paa bi jékki-jékki woon rek jël jaaseem dóor ko kenn imagine léegi bu fa dara xewee ban xëy suba léegi lan la ñu wax ne moo am biir Touba léegi biñ jàppee booy yi noonu biñ demee ba àgg da cee am kenn koo xamante ni nii ñi ngi koy wax mbay waa ji daf koo monooti ki ñu wax taala daf koo monooti ñaari loxo yi jëlug liif di ko dóor wallahi lazim léegi biñ toogee ba ay 30 minutes yooyu abo moo ñëw doon fayal booy yi parce que booy yi 7 personnes lan woon kenn ku ne ñu ne la 6 000 francs ngay fay muy 42 000 bim ñëwee nag waa ji saaga ko dafa ñëw waa ji saaga ko ne ko nangam taanal ndeyam jóge fii abo ne ko sëñ bi bul ma saaga waa ndey du ma ko ñi saaga waa ji ne ko du ma wax nga may tontu fii man maa fi yilif du ma wax nga may tontu abo nag ne ko booy yi maa leen di fayal looloo tax ma ñëw fii maa leen di fayal pour ñu génn kii ngay dóor ci ñi may fayal la bokk waa ji ne ko yow sax da ngay dugg ci biir ndax yéen ñëpp a yem abo nag ne ko du ma dugg ñu nekk fay xët-xëtloo yeneen grand yi jàppale ko mu dugal ko ci biir jël ak corde la ko doon dóore ndax lii man maa ci teg sama bët corde yi la ko doon dóor ci bopp bi bam laalaale bët bi waaw te fay na 42 000 pour booy yi génn nii la demee ñu téye ñu fa réeruñu xëdduñu ba 6 heures ay 6 heures 7 heures lañ ñuy soogaay bàyyi ay 6 heures 7 heures lañ ñuy soogaay bàyyi pour ñu dem léegi nag ñun am na lu ñu yoon may waaw jébbal nañ lépp ci loxo yoon léegi nag ñoo ngi toog di diglu yoon ba xam nan lay mujjee voilà ñoo ngi diglu yoon incha allah. waaw maa ngi ziar yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah naka yi tey ñoo ngi ziar ñëpp. waaw comme li nga ma doon wax mbir mi ni mu demee nenn la mooy Safinatu Amaan alxamis ci guddi dañoo ñëw suñ koñ. taxawiinu Safinatu Amaan parce que coow li bari nañ kii nii dafa feeñ la rek waaye coow li bari na ci fii ci biir Touba ndax Safinatu Amaan ñii ñi ngi naan jàpp bi teguñu ko ci yoon ñii ñi ngi naan jigéen ñi lañuy ciblé bàyyi góor ñi waaye tamit ci biir jàpp bi tamit bëri na ay kii yoo xam ne ñii ñi ngi naan bu fekkee ñàkk yar la ñuy jàppee nit ñi ci ñoom la ëppee bu fekkee solo bi dañ ko war a tere seen kër ba pare soo génn di koy tere mu nekk lu doy waar waaye violence bi daal yaakaar naa moom mën na cee ñàkk sëñ Fallou. waaw d'abord rek comme ni nga ko waxee rek Safinatul Amaan moom wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ aussi ñu ngi liggéey bu am solo ci dëkk bi parce que am na ay soppite ko yu bëri yoo xamante ni am na fi envers ñoom mu nekk lu am solo mais tamit sëñ bi moo leen liggéeyloo te jàpp naa ne tamit sëñ bi dóorlawul kenn parce que nekkuñu ay policiers bay dóore ndax policiers yi sax dóorewuñu buñ la jàppee buñ la yóbboo dañ lay teg ci li yoon wax. léegi man jàpp naa ne ñoom comme que dañuy liggéeyal Touba di fi teg ay règlement yoo xamante ni yooyu la sëriñ bi bëgg te sëriñ bi dóorloo leen war nañu mën a bañ a dóor li nga xamante ni tamit nit ñaa ngi koy réclamer parce que ni nga ko waxee noonu la demee man maa ngi koy dégg fu nekk parce que y a des gens yoo xam dañuy wax naan ñoom li ñuy déglee mu ngi seen biir kër yi li ñuy récupérer ci nit ñi ñu ngi koy yóbbuwaat fee ak fii yooyu yëpp amul solo sax mais li ci am solo daal mooy ak luñ mën di def maanaam lu leen sëñ bi sant maanaam buñ ci yokk buñ ci wàññi wala buñ ci demee bay yokk nañ ci yokk lu rafet parce que tamit jàpp nit di dóor mel ni ko yor mbaam loolu moom wax dëgg yàlla kenn nangu ko te foo mën di dem tamit yaay kii parce que la fois passée rek am naa ci benn région bu demee noonu parce que boo xoolee ñoom dañoo wàcc ci biir marché Ocass fekk benn jigéen toog ci benn buntu bitik te moom sax moo doon jaay ci buntu bitik boobu moom dafaa nekkal benn magam ñëwul woon moom mu nekk fa di jaay léegi ñu ñëw fekk mu toog après xam naa yaram bi moo xaw a feeñ nag
léegi bi ñu ñëwee ñoom ñu jël ko di ko yóbbu ci oto bi benn grand moo jóge foofu lang ak moom place dikk ne ko kii pourquoi ngeen koy yóbbu kooku sax moo tax yóbbuwuñu ko parce que ñoom dañ ko bëgg mu naan ko lu sa yoon wala kooku foofu la nekk diiroog ñoom naan li ñu yóbbu ba ñu ñëw fa finalement fa la ko bàyyi parce que waa ji ne ko yow boo ko yóbboo boutique bi tëju ko bu ñu fi jëlee dara waa ji ñëw ne lii lañ fi jël nan ngeen koy faye moo tax lépp loo xam ne nit ki mu ngi koy liggéey na ci ànd ak xel ak expérience parce que da ci am solo te ki nga xamante ni yaa ngi koy tere jàpp naa ne moom boo ko teree wala nga amaan ko parce que audio bi wax na ko ki nga xamante ni mujj nañ ko jàpp di ko dóor kooku dafa demoon pour fayal ndaw yi nga xamante ñoom lañ jàpp kon kooku bëgg na jàmm ndax xam na ne dafa war a fay jàpp nañ ko xam na ne dafa war a fay léegi bu demee di fay jàpp naa ne war nañ ko mën a fayeeku sérieusement mu fay après mu jeex mais pas muy dóor kenn en plus tamit jeunesse bi nga xamante ni ñoo nekk biir Touba nañ xam ne nekkuñu Mbàkke nekkuñu Dakar nekkuñu feneen ak feneen Touba lañ nekk Touba dafa am ay réalités yoo xamante ni boo fi dëkkul sax boo leen dandee da ngay xam ne Touba am na lu mu yeyoo am na lu mu loo xamante ni waru fa am waruñu ko fay gis ci ay image ba koy gis ci biir dëkk bi ba tax na li mel ni mbiru football genre yooyu ay entraîné mënul ñàkk mais football lañ fay tere nañ bàyyi football bi wala bu ñu demee nga xamante ni mënuñu bàyyi football bi ñu génn Touba ñëw Mbàkke di football bu jeexee jeex na mais nag dëkk bi moom daa am ay règlement yoo xam ne moom fay dox na ci ku nekk tënk bu fekkee dëkk bëgg na fee dëkk li nga xamante ni nag ñoom am nañ ci droit parce que audio bi wax na ko ci fin bi yoon am na lu mu leen may bien vrai que de ñoo nekk ci dëgg parce que lii ñu wax nii parce que kii ko nettali moom da koo fekkee da koo dund comme que nag ñoom yoon am na lu mu leen may muy dem ci yoon léegi dañ dem ci yoon buñ mënut a jéggale nañ dem ci yoon buñ demee ci yoon recadré waat ku nekk nga tegu fi nga war a tegu pour que à la prochaine fois du am en tout cas doy na waar parce que bu fekkente ne ni dafa am doxin woo xam ne moom nga bëgg nit ñi jaar ci yow tamit da ngay doxin woo xam ne ku la gis rek dafay xam ne yow mii li ngay tere nii logique na waaw kay da ngay joxe un bon exemple waaye tamit sa liggéey nga teg ko ci yoon ba xam ne ku la ca fekk tamit wax fa dëgg yàlla man amaguma yàgg naa fi yàgguguma fi waaye amaguma si ak ñoom problème tooguguma ak ñoom tamit ba yenn yi ne wax si ñoom ma mën cee confirmer wala ma mën cee wet dara parce que gisuma ko waaye comme dañoo toog fii de analyser tamit luy yoon ak lu dul dëgg kenn ku nekk xam nga ko kenn ku nekk xam na ni civil warul doon moroomu civilam civil warul doon moroomu civilam ba pare tamit dañu war xool ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci barab boobu noonu ñu saytu leen dugal leen ci benn barab former leen comme ni ñuy tàggatee ki nga xam ne moom moo ba war a nekk policier comme ni ñuy tàggatee ki nga xam ne moom moo war a nekk benn militaire dañ koy yóbbu bàngoo tàggat ko ba nga xam ne bu génnee bu doxee nga xam ne kii militaire la bu jëfee nga ne kii militaire la ay gestam sax bu doxee nga xam ne kii jaar na ci lii donc bu fekkee dañoo bëgg nit ñi jox leen ci respecté leen tamit ñoom tamit nañuy doxalee doxin woo xam ne dina tax ñëpp respecté leen parce que coow li kat bëri na coow li bëri na ba ci jigéen ñi sax bëri na fi am na temps yii benn femme boo xam ne moom nee na bi ñu ko jàppee dafa fekk benn waay boo xam ne dañ daan déggante WhatsApp mosuñoo gisante mais moom waa ji bi mu ko gisee xàmmewul ku jigéen ki mais moom ku jigéen ki moom xàmmee na ko mi ngi mel ni yow sëñ Fallou rek nga daje woon ak man Facebook wala dara ñun jigéen ñi suñu photo yi ni ñu koy raxasee doo ñu xàmmee mais man dinaa la xàmmee waa ji bi mu wéetee ak soxna si bu mu ko tegalee audio yi da ko bàyyi mu dem. waaw loolu sérieux jeex na da ko bàyyi mu dem mu nekk loo xam ne sérieux mu nekk ay témoignages yu bëri na fi parce que jigéen ñi nga xam ne dañ leen di jàpp guddi gi. xam nga tamit nag neexul ba neexul mais. ñoom am nañ ci part mais tamit jigéen ñi góor ñi ñoom ñëpp am nañ ci part. parce que jigéen dañoo dëgër bopp de. góor ñi aussi noonu mais dëgër bopp boobu tamit te bëgguñu ku leen conditionné maanaam sénégalais naturellement bëgguñu ku leen tegal ay conditions mais ñoom bu fekkee da nga ko war a teg ci yoon dañ lay tàggat ne leen nii ak nii la ñuy jubbantee tamit. xam nga Sénégal à chaque fois dañuy réclamer. ñu jël ki ci ligne bi ñëwaat mbokk mi asalaamaaleykum. allo asalaamaaleykum. bismillah tur bi ak foo ñuy woowee. mbokk mi rëcc na kon xam naa dañ koy wax rek mu ñëwaat 33 896 64 14 88 628 19 05 88 628 19 05 mën nga duggaan nga joxe sa contribution comme ni nga ko waxee rek sëñ Fallou bu fekkee dañ la teg ci barab pour ngay jubbantewaati dañ laa war a jàngalaat naka la ñuy jubbantee donte xëy na juboon nga ba pare. lépp loo gis ci àdduna dafa laaj formation maanaam nit ki da nga koy former
mais former koo mën di former rek former ko d'abord ci ab yar ak ay teggin ndax lépp yar ak teggin moo ko yor léegi nag ñoom le fait que ñoom ñu jóg tey booloo di xeexal Touba dafa am ñoo xamante ni aussi dañuy dugg seen biir peut-être xam naa di jaxasoo di def yenn violation yi mais man jort naa ne ñoo xamante ni sëriñ bi moo leen tànnal boppam war nañoo nekk ñoo xamante ni ñu exemplaire lañ war nañoo nekk ñoo xamante ni ñu mën a joxe ay modèle lañ ci réew mi ba ci dëkk bi ba nga xamante ni ku ñu gis danañ xam ne ñu waxe ak yow ba tere la li nga xamante ni moom la sëriñ bi bëggul waaye indi la tamit ci worma yi nga xamante ni loolu la sëriñ bi bëgg mais aussi Sénégal dañuy réclamer toujours ay loi ak ay règlement mais le problème mooy ñoom bëgguñu koo doxee ñoom loolu mooy seen problème bu xasee ñëw rek daf leen 88 628 19 05 88 628 19 05 mooy numéro bi nga xam ne mën ngeen kee jaar pour ngeen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci boor boobu tamit muy Safinatul Amaan bu fekkee ñu ngi dégg tamit suñu mënee dugg joxe ay leeral tamit dina baax si Fallou mu bàyyi la nga àgg. waaw comme ni ma ko waxee rek maanaam ñoom dañuy réclamer ay loi ak ay règlement te duñ ko bëgg di doxee sénégalais moo mel noonu parce que ñoom loi ak règlement yu ñuy réclamer bu ñëwee ci ñoom daf leen di mujj déranger ba képp ku ko yor sax dañ lay mujj di waxal lu nekk di la tuumaal lu nekk le fait que nag yooyu di ci am ku nekk na xam ne lii moo ko war ci dëkk bi mu def ko parce que bu ku nekk xamee la war rek yaakaar naa mbir mi du metti sëriñ bi lii la fi bëgg lii la fi bëggul ku nekk na respecté norme yi sëriñ bi ndax tey bu sëriñ bi woote woon ku nekk day jóg ne sëñ bi laa gëm man mënuma gëm ne sëñ bi nga gëm sëñ bi digle ne lii la ñuy def nga ne defuma loolu très bien ndax ki lay tere si tey sëñ bi la gëm ba ñëw di la tere yow moomul muy fekk si di la tere amal gëm-gëm ba kooku bu mu ñëw ci yow di la tere wala bu mu ñëw ci yow très bien léegi ndigal bi mu am ba ñëw di la tere yow waran nga mën a am ndigal boobu jëfe ko ba maanaam du ñëw di la tere wala buy dem na am feneen fu mu aw fu dul ci yow ku nekk ba mën gëm-gëm boobu yaakaar naa Touba du jar Safinatul Amaan du jar yooyu yëpp ku nekk day régler sa bopp organiser sa bopp ba keneen ku ñëw da nga koy mën a teg ci axe bi nga xamante ni moom la dëkk bi bëgg. dëgg la 88 628 19 05 88 628 19 05 Sëñ Fallou Touba nekk dëkk boo xam ne dafa am ay réalité boppam donc képp koo xam ne jóge nga sa dëkk ñëw dëkk fi boo duggee ci këru jàmbur la neex borom kër ga loolu ngay def te noonu la Touba demee ci biir Sénégal Touba këru jàmbur la Touba suufu jàmbur la comme boo ñëwee da ngay xool borom dëkk bi la mbëgg ci dëkk bi nga di ko def waaye tamit ba tey rek pour ñu bañ a génn sujet bi ñu ngi ci kaawu Safinatul Amaan bi cas est-ce que cas yi ñu war a traité dëgg-dëgg ñu ngi koy traité est-ce que li ñu war a tere dëgg-dëgg ñu ngi koy tere ndax boo xoolee ci biir dëkk bi carte gi bari na trop ci biir jeunes yi nit ñi jeunes yi ñi ngi carte góor ñi ngi carte tux mi est-ce que waruñoo wax ci loolu tamit tux mi ak naan gi gis nga bu la yàlla nattu ba 21h fekk la biir Mbàkke nga war a jóge Mbàkke dem Touba mënoo dox ba àgg te dajewoo ak ñoo xam ne dañoo ñëw fii man bay la nga dugg ci oto yi jëm biir Touba est-ce que tamit ñoom seen contrôle tamit waruñu ko surtout jëmale ci côté boobu parce que li ñuy tere da ngay dugg ak nit mu tux ba xasoo xun wala mu naan ba taxaw xun te boo xoolee sax loolu moo gën a yokk insécurité bi ci biir Touba. xam nga loolu mënul ñàkk ci am kii ndax loo contrôler dina am fuy seen loolu mënul ñàkk mais xam na li ci faral di am des fois xam nga nit ñi des fois dañuy dooleel seen morom nit des fois da ngay gis nit muy violé mu leer na kii mu ngi violé mais pare da nga naan ko garaawul ndax yow suba yaay violé xam nga est-ce que yaa ngi dégg fi may waxee léegi nag le fait que ñoom ci seen biir ñoom est-ce que ñoom ci seen biir amul ñoo xamante dañuy tux ak a màndi ñoom war nañoo toog poser question seen biir parce que tamit am na yoo xamante ni nit ku mature ku conscient warul jël ay yet di jàpp nit di dóor man loolu heure boo ko defee rek dama jàpp ne tàggoo nga ak sa xel léegi ñoom ci seen recrute bi ñuy def maanaam ñoom booloo gi ñu def ñu leen bala nga koo dóor war ngaa dem ba sës très bien léegi ñuy segg ay nit dugal ci biir est-ce que tamit jutaatul ñu xoolaat mbir mi ñi ci nekk ñu seggaat ko utal leen ay normes yoo xamante ni ñi ci bokk lii la ñuy mel mandarga bii la ñuy mel pour ku leen gis xam ne ñii ñoo ci bokk def enquête de moralité bala ñu laa dugal ci biir très bien mais bu fekkee da nga toog ba jaag jël 10 personnes dugal 10 personnes yooyu di jëlaat ay seeni copains di dugal ci biir seen copains yooyu lan la da nga kaa xam te ñu normal la ñàkkum xëy mi moo leen ci gën a poussé mais du liggéeyal sëñ bi ñàkkum xëy moom waaw moo leen ci dugal mais ñàkkum xëy mi nag bu la dugalee ci mbir ba nga amum xëy nag respecté xëy mi léegi ñoom dañoo ñàkkum xëy ba daw dugg ci liggéey bi léegi ñoom ñooñu ñàkkum xëy ba daw dugg ci biir te sëriñ bi recruté leen ñeneen ñoo leen dugal ci biir ñu bokk ci di doxal léegi nañ respecté mbir mi parce que mbirkat boo ñëwee fekk kër gi di doxee nii ànd la ak ñoom doxee noonu
mais bu fekkee ne da nga fekk 10 personnes di ànd yow nga ñëw 11 leen ba pare di def violation bi rek ñu naan Safiatou Amane ñoo koy def bu yàggee day xorom ñoom nañ xoolaat seen biir taxaw def seetlu ñi ci biir te bokkuñ ci ñu génne leen ñi ci biir te bëgg li ñuy def sëriñ bi bëggul lool ñu génne leen ci parce que dóore moom sëriñ bi santu leen ko waaw dóore moom sëriñ bi santu leen ko violation bi metti na trop parce que gars yi ñu ngi koy réclamer fu nekk le fait que ñu koy réclamer c'est le moment ñoom ñu toogaat seen biir ne ñii ak ñii la ñuy jël ñii ak ñii ñu génne leen parce que gis nañ ne ñii ñooy def violation bi parce que boo déglu audio bi moom cité na ay personnes yoo xamante ñoo doon def violation bi kon affaire bi yomb na régler comme que nag yoon am na lu leen may léegi mën nañoo bañ a dem ci yoon sax parce que sëriñ bi mooy suñu yoon te sëriñ bi mën na koo régler te du yàgg dara dëgg la sëriñ bi mën na koo régler te du yàgg dara kon ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite kuréel googu rek liñ leen di ñaan mooy ñuy xool ñuy dugal ca mbir ma parce que am na liggéey yoo xam ne boo koy sant nit ki dangaa war a saytu xool jikkoom moom naka la mel xool yaram naka lañ ko yaree xool ndax li nga koy sant moom xam-xamam màcc na ci wala déet ba pare ñu boole ko nag tàggal leen ci yar ak teggin ba lépp lu ñu koy def lu ñuy def rek ñu boole ñu defee ko yar defee ko teggin yaakaar naa loolu dina ci baax sëñ Fallou kon xam naa point boobu la ñuy rek daal di tëjee teggin daal xam naa ne yar ak teggin moom mooy lépp mooy lépp te moom la ñu ràññeewee waa Touba moom la ñu nawee ba foo dem boo nee Touba laa jóge rek ñëpp dañ lay jox cër waaw léegi nag war moom boobu ñu leen jox ba foo mën di dem ci réew mi booy wax ak nit ñu ne la foo dëkk rek Touba dañ lay jox cër léegi war mu boobu noonu est-ce que tamit ñoom duñ ko gën a sàmm ñoom ndaw ñi parce que ndaw ñi ni ñuy fësale Touba des fois day xaw a xoromu na en tout cas xoromu na parce que boo duggee ci internet bi surtout TikTok bi ngay gis ndaw yu Touba yi des fois da ngay xaw a am haine da nga leen di jéppi parce que am na ci ñoo xam ne dañoo xaw a xorom lool avec ça nga ne Touba laa dëkk avec ça nga ne Touba nga yeewoo moom day xaw a compliqué en tout cas na Safiatou Amane def li leen war li nga xamante ni sëñ moo leen ko digal ndaw ñi tamit def li leen war ci mbir mi bu ko defee daal jàmm mën na am ci réew ci dëkk bi comme ni ñu koy faral di waxee rek murit ndigal kon nañu topp ci ndigal li ndigal li nag mooy sëriñ bi lépp loo xam ne méngoowul ak lislaam rek bëgg ko ci dëkk bi donc muri ndigal googu nag nekkul loo xam ne lu ñuy wax la waaye lu ñu war a jëfee la donc mu nekk loo xam ne dañ ko war a jëfee donc sëñ Fallou kon xam naa foofu rek la ñuy jaare daal di tàggatoo loolu moo nekkoon seen émission li ci réew mi ñu leen koy amala chaque lundi mardi bu jot ba mercredi saa yu 11h jotee rek fii ci seen rajo Bawol Média FM nekk fii ci Mbacké Tabla Thiaby yéen ñi ñu doon topp ci Facebook bi ñu ngi leen di jaajëfal ñi ñu doon topp ci YouTube bi YouTube Bawol Média FM bi waaye tamit ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu depuis application Sunu FM bi ak suñu yeneen plateforme bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox rendez-vous suba incha allah ci beneen numéro sëñ Fallou moo bàyyi la nga tàggatoo. waaw jërëjëf Warxa di amaan mbégte bu baax ak contentement nag ci ànd gi ma ànd ak yow donc di ci jaajëfal auditeurs yi ak auditrices yi képp koo xamante ni rek bëggoon nga dugg aussi te mënoo dugg donc ñu ngi la koy jéggalu mais aussi di la jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal képp koo xamante ni aussi yaa ngi doon ñu bàyyi xel ci moment bi ci li nga xamante ni mooy sunu émission li ci réew mi ñu koy def saa su nekk comme ni ko sama doom baay bi waxee donc ñu ngi jaajëfalaat ñëpp di joxaat ñëpp di daje ba suba incha allah. ñu jox leen rendez-vous suba incha allah di leen wax rek ngeen abonné seen YouTube Bawol Média doomu Bawol moo ko moom waaye tamit doomu réew mi ñoo ko moom kon ñu di leen wax ngeen abonné di partagé gën a dooleel seen rajo seen télévision Bawol Média première radio vision du Bawol ñu leen jox rendez-vous kon suba incha allah ci beneen numéro ok jàngeen jëf ayca abonné leen ngeen partagé abonné leen rek xaar ñu ngi ñëwaat ayca kon